Après le succès de son Bercy à Paris, Sidiki Diabaté débarque à Dakar ce 2 mars sur l'esplanade du C7 de Dakar à partir de 21h. À partir de 21h, un événement Subatel Music. Un événement Subatel Music. Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Balago Farmaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne démb nag Sénégal moo doon jongante ak Côte d'Ivoire waaye Côte d'Ivoire dañ leen door félicitations Aliou Cissé nag jàmbaar nga lool xarañ nga tamit te joueurs yi tamit mën nañoo football xarañ nañu. da ngeen di ñibbisi rek te ànd ak xolu muñ ndax nee naa la Sénégal moom tant que changement amu fi rek da ngeen di dem di xare ji di wuti ndam di def tout pour Sénégal kontaan pour ñu bég pour ndam di ñëw Sénégal mais dafa am ñoo xamante ne ñoo nekk ci biir te bugguñu leen ci seen biir xol bugguñu leen waaye ci seen gémmiñ dinañ leen supporter la ma leen waxoon démb rek laa leen di wax nee naa la tant que bàyyi wuñu bijjeen yi ñuy suulal nit ñi ak saafara yi ñu leen di wisal pour duñu dem Sénégal duñu am ndam xoola coupe d'Afrique xam nga ñëw na fi waaye coupe du monde du ñëw xam nga lu tax coupe du monde di ñëw xol yi ànduñu ñii dañuy ñaan ñii di gas di suul ñii di suuli béjjén ñii di tuuri ndox ñii di xëy suba ba ngoon di dem ca Kanka Moussa naan kaan Aliou Cissé mii daa war a wàcc man ma yéeg donc yooyu noonu yëpp bu dajaloo ci kaw joueur yi ak entraîneur bi gañaa du am gëm leen li ma leen wax démb cax naa leen ko ci sama vidéo waaye xam naa gëmu leen ma ndax bu ngeen ma gisee sama bopp bi da ngeen naan kii di wax ab dof la gëmu leen ma woon Sénégal bëggante wuñu ba ci lépp lu ñu munti def bu ñu demee jongante xam nga jongante tey bu Sénégal gagné woon am ndam ñëpp a ciy kontaan ñëpp a ciy bég waaye daa am ñu nekk ci suuf ñoo xamante ne ñooy def seen affaire yu sew yooyu ñuy def tant que bàyyiwuñu ko génnee ko suñu bopp yii Sénégal du dem coupe du monde du fi ñëw ndam du am ndax ba ñuy jongante am na ñu toog ca Kanka Moussa Sëriñ ba naan kaan Aliou Cissé waaw kay dama bëgg mu wàcc ndax moom ba mu yéegee ba tey yooyu tànk bàyyiwu leen ko léegi nag bu ko defee yéen joueurs yi ngeen xamante ne yéen a demoon jongante ji yéen gàcce nga laama yéen léegi nag xam nga lan moo am ba des ñibbisi leen nag ci disciplinement bu ko defee seen club ya nekk Europe ngeen dem di jouer foofu ndax Europe moom kenn talu faa nekk di suulalaate wala ngay nekk daan da ngay dem ca sëriñ ba ndax boo ko defee tardé ca sa liggéey ñu dàq la Sénégal dañoo am jot Sénégal ñoo am jot ci yàqante gis nga buñ la bëggee yàq da leen di jaral fajar la ñuy jug fajaru maam yàlla laa la wax de la ñuy jug teel a jug dem sol seen daal di leen yàq bugguñu coupe bi ñëw ci Sénégal am na ñoo xam ne dañu bëgg Aliou Cissé wàcc mooy tax xeex yooyu ñuy dajale nag bu dajaloo ci seen kaw yàqit bu laanaa nu ngeen di gañe du ngeen gañe def ngeen li ngeen mën gàcci nga laa may yéen xeex ngeen a xeex pour gañe waaye du ngeen gañe ñi leen di xeex tant que bàyyiwuñu leen du ngeen gañe man samay wax neexu xam nga damay wax ñu naan dof baa ngi wax ak kii dafa réew ak kii du Sénégal daa mel ni dëkkul Sénégal du question boobu bëggante leen te jàppante lu ngeen song mun koo daan tant que bëggante wu leen ñii di gas di suul ñii di daaj ñii di rëdd xoola ndam du fi ñëw maa leen wax lii Sénégal bëggante leen nag bëggante leen te jàppante doon benn bu ko defee ndam li ñëw Sénégal ndamal Sénégal du seen ndam yéen ñëpp yéen ñiy gas ak suul nag du ngeen remplacer Aliou Cissé ndax gas baak suul ba pour coupe bi bañ a ñëw du tax ñu jël leen yàllaay fale te ki mu fal tànka wàccul keneen ka du yéeg bàyyi leen ku ñu fal ngeen di ko xeexum suuf mi ngeen di bàyyi Sénégal du ñu xeexu dóorante xam nga nu ñuy xeexu suuf lañ lay xeex moo tax ku fi bëreewul ku fu toog bëri jàkkarloo ak ñoom bu ñu nee la xuux nga ne leen xuux bul daw de Sénégal boo fi nekkee di dund di doon ab tàppet buxat buñ nee la xuux nga daw dem toog ca sa ruq nan damaa feebar di kot-koti di lox
dañ lay gën a naj doo jukk nii la ñu mel seen jikko lii la. su ma jugee foofu nag nee naa la damay ñëw ci ki nga xamante ne mooy Bibiche temps yi maa ngi koy gis ñu bëri ñu ngi koy challenge di wax ne moom moo tax gagné wuñu xam nga li ma leen di wax ci Sénégal yi rek ba tey sénégalais yi Bibiche fi mu nekk temps yi moom mooy def buzz parce que sénégalais yi comme ñoom Bibiche félicitation maa ngi lay félicité bu baax a baax a baax ndax yow da nga xam point faible sénégalais yi nga jaar leen foofu Bibiche ñi ko daan daa dof wala xamul moom xam na de seen point faible la jël jaare leen ci di def ay yëfu dofam di wax ay yëfu dofam di woy ay woyam lay woy de moom day woy ay woyam de yéen a ko jàppee dof mais moom mi ngi woy de parce que nag yéen a koy seetaan di ko interroger waaye yaa xayti bu laa naa kooku nag ku ko def ni mu mel du yéen ah et Bibiche félicitation li ngay woy neex na continuel humour bi ngay def neex na ci ñoom ñu ngi lay seetaan di la déglu yow fi nga leen jàpp point boobu noonu tey boo doon jéeg buy sëy ma ne jàpp nga sa jëkkër ci poñ ndax point bi nga leen téye noonu far fos dinañ la seetaan xam nga ku romb gis Bibiche ak maquillage beeg wax jeeg woyi force danga koy seetaan day am ay vues sénégalais loolu lañ bëgg ñun pays yëpp ñoo ci gën a retard bomba à retardement la ñu xam nga ku ñuy seetaan kay saaga nday kay wax waxu dof kay nekk di def ay humour kooku la ñuy seetaan ñun kooku la ñuy seetaan kooku la ñu am jotam Bibiche gañe nga point faible su sénégalais yi de bu ko bàyyi nag jàppal fi nga jàpp noonu mu dëgër bu ko bàyyi continuer na wax ji bëri rek ngay gën di def say affaire félicitation maa la félicité Bibiche ala kama sala na xira atoy sa sabali bref temps yi nag dama gisul Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan yaayu Zeyna ak Philippe nee naa la jigéenu Pape Cheikh Diallo dama ko gisul temps yi Massa Issa Dieye nag ci loo ne namm naa la sama vidéo bi ku ko jot yónneel ma ko Viviane nee ko namm naa ko lool gëj naa kaa dégg gëj naa kaa gis Viviane Sidit ñun ñaari woykat lañu am ñaari woykat Maria Sin may sa biige Maria Sin maar Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan waaye yow keneen kan la ñu am ku dul kooku ah ñooñu buñ toogee woyuñu woykat dootu fi am ndax fi amul ay woykat Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan moo fi am style dégg daaj am caaj di sañse lu neex di reetaan bu neex te xoolal doo ko kaa ba mu porté la plainte Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan Massa Issa Dieye yaa baax yaa am feeling sa xol a rafet I love you so much yow kenn kaawu la ci dëkk bi rek nga leen di yóbbu ca gendarmerie ga ñuy yéeg ak a wàcc déedéet dangaa baax gën riche Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan xol baa rafet moom amul jotu xam nga boo koy kaa di wax ci moom xam nga moom nu muy fayoo ay woy yu neex lay woy di sañse di sol ay talon wam yu baax Massa Issa Dieye maa la bëgg nag Fatim Penda ak Mañaan Viviane yaayu Zeyna ak Philippe foo jaar yoon la fooy bëgg a jaar yoon la te réew mii nag xoola wiw rek nga fiy dégg wiw gàcce ngàllaama wiw ndax nag xoola ñi lay kaa ñëpp yóbbu woo leen police déedéet da nga am personnalité ak dignité Viviane yaa baax nee naa la su ma jógee foofu damay ñëw ci Maria Sin may sa biige Maria Sin maar sama woykat préféré Maria Sin may sa biige Maria Sin maar namm nañ la nag ci kaw chaîne bi de namm nañ la ci kaw chaîne bi ñun fan sa yëpp dañu bëgg nga ñëwaat dellu sil woyal sa liggéey boo woyul looy def ci way lañ la ngéntee wayay sa liggéey ñëwal dellu sil ci gém bi yëngalaat wayal ñu muy neex ñun say fans ñuy bége stress bi temps yi bëri na de Maria Sin foo nee nag kaay wayal ñu nit ñi dañoo stressé parce que amuñu xaalis amuñu xaalis dëkk bi wow na boo toogee woyoo dañuy gën a stressé dellu sil ci gém bi nga wayal ñu Maria Sin yow tamit loo bëgg a def nii saa yu ma yeewoo maa ngi di xool ci internet bi waaw Maria Sin fu mu joué tey du ma gis dara Maria Sin may sa biige Maria Sin maar sa ñaari waajur yi dañ laa gërëm ñaanal la nee naa la yow doo jéng bay daan ca kaw rek chéri soxna ay dara Karara ca kaw nga jëm nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan la grande diva waaw la grande diva muy Kumba Gawlo Seck sénégalais yi yéen a baadoolo nag yéen seen jikkoo ñaaw te bon Kumba Gawlo Seck mii nga xam ne def na fi jaloore ju rëy anniversaire am ñëw gisuma ku ci débat mbaa nga wax ko joyeux anniversaire mbaa nga wax ci lenn ci moom ak mën a woy te nekk une grande dame waaye lu tax ngeen baadoolo bu leen nit defalee dara du ngeen ko delloo njukkal seen jikko ñaaw na te bon de
Kumba Gawlo mi nga xamante ne woy rek lay def am personnalité dignité c'est une grande dame muy anniversaire bu doon tey dafay def lu bon mbaa mu sol fi lu ay cëram génn mbaa ay weenam génn ku ne ngàbb ko di wax waaw kay moom kay doomu julit la waaye li mu def nii rafetul de waa Kumba moom dugg na fi génn na fi waa cëram yi mu génne waa yaxayti mu laanaa bu anniversaire am ñëwee du ngeen ko delloo njukkal bàyyi leen sakka jëf nag bàyyi leen sakka jëf am leen kóllëre sénégalais yi am leen kóllëre déjà yéen a ngi ko bëgg a yóbbu Fayland waaye moom dafa bañ nee na Fayland ba du fa dem Kumba ngi way di sañse lu baax lu tegu ci temps Fayland ngeen ko bëggoon yóbbu waaye moom du ko ñuy yóbbu Fayland de dafa ndax xoola Kumba dafa am dignité ak personnalité kenn du ko yóbbu Fayland mu fay toog xam nga nag lu ma leen di yëgal journaliste yeeg ñi ci média yeeg tiktokeur yeeg tiktokeuses yëpp na ngeen génn souhaité ko joyeux anniversaire happy birthday to you Kumba longue vie santé prospérité à tout le bonheur du monde loo dund doyul dundal 100 ans sans ordonnance sans l'hôpital ku lay xaar yal na xaddi kuy fexe ba jëlaat sa baat bii yal na ko yàlla ndogaan mbott ko ndengeeñ ko ñef ko ci suuf et Kumba foo jaar yoon la fooy bëgg a jaar yoon la yow dangaa am personnalité dignité tu es une grande dame mën a woy te man lu ma neex ci yow li tax ma bëgg la mooy li nga bëgg mariage may sa biige moo tax ma gën la bëgg Kumba happy birthday to you loo dund doyul yaa fi woy pata pata woy nga fee woye woy yow woy ti boo génnee it la neex xoola gém bi danga fee am place Kumba doxalal ba kenn laal la sama vidéo xoola bere fag yàqayti mu laanaa waru ko woon a am a doy na waar